ñu dalal mbokk yi sunu gan gi nga xam ni mooy Pape Meissa Gueye salaamaaleykum. waaleykum salaam. di nuyu El Hadj Ndiogou Diène yow yaay njiital association Rester et Réussir maanaam wàllu mbëkk meek gone yi niñ ko jëlee fan yi yéen seen association bi turam moo sax loolu la mooy toog fii réussir njëkk wala ñu la laaj yeneen yoo xam ni moo gën a yitteel sunu waxtaan tey bi nu ngeen gisee démb gouvernement bi ak seen conférence de presse bi nga xam ni am nay ministre yu ca demoon doon waxati li gouvernement bi def ak li mu nas ngir gone yi mën a jàpp ci dara ci réew mi. waaw jërëjëf ma tàmbale ngeen may ma rek ma jaale bépp njaboot boo xamante ni ñàkk nga kenn ci phénomène bi ci immigration clandestine bi muy ñuy réer ca géej ga. jaale tamit toute la population sénégalaise di wax ni bon gouvernement bi liñ ci doon xaar moom je pense que ñëpp xam nañ ko avant parce que juste pour défendre projet programme seen programme ak seen nekkin gën a wan ni maanaam seetal seen der daal yaakaar naa ni ñoom loolu jarul ñu ci sori parce que ñoom loolu lañ mën a def te loolu lañ def tamit. da ngeen jàpp ni kon yéen seen association bi li xew ni yëpp gouvernement bi lañ ko war a wékk. non bu fekkente ni moom phénomène immigration clandestine la du gouvernement bi donc moom bu ñu waxantee dëgg rek mën naa ni Sénégal gi yëpp la tey jii ñun ñëpp ñoo responsable population sénégalaise bi yëpp parce que mbir mi tey la feeñ mais nekkoon na luñ doon togg maanaam démb ay at ni ñu préparé Sénégalais yi ak ni ñu préparé ndaw ñi ca Europe tey lii bu amee warul bett kenn mbir la boo xamante ni gouvernement bi responsable la. population bi bàyyiwul kenn ñun ñëpp responsable lañu ci lii am. seen association bi Rester et Réussir nu ngeen ko sosee ak lan ngeen xalaat ni mooy pexem gone yi toog fii mën a sottal seeni mëbët mën a am dara. waaw niñ ko sosee mooy ñun association bi ay artistes d'abord yu nekk Sénégal ñoo ko composé ay artistes sénégalais ak ay artistes africains. dañuy sensibiliser à travers ay actions artistiques en même temps di orienter jeunes yi à ce que ñu mën a xool fan lañ mën a teg seen tànk ba lépp lu jëm ci wàllu mbëkk mi duñu ko def loolu moo tax a jóg association bi. léegi nit boo koy téyee day fekk mu jàpp ci dara wala mu yaakaar dara lan nga moo mën a téye ndaw ñi ci ñu toog ba nga xamante ne daañu am lu ñu téye wala lu leen mën a dundaloo yaakaar lan la exactement. waaw loolu question bu complexe bu compliqué la parce que pour nga toog il faut nga gëm ni fii mën nga fay tekki d'abord su fekkente ni yow gëmoo ni fii mën nga fay tekki munoo toog fii munoo fii pour nga réussir fi dafay daal di jafe te tey boo xoolee dañuy naan affaire bi c'est un problème d'emploi mais boo xoolee ba ci biir tamit est-ce que réellement ñiy dem dañoo amul emploi moo tax parce que boo gisee tailleur bu tëj atelier am dugg ci gaal dem mais tailleur boobu am na ci lu mu jàpp nga gis instituteur buy tëj kala bàyyi. loolu dara waru ci de bu nit ñi ñawluwul kay du jàpp ci dara. non nit ñaa ngi ñawlu parce que ku xëy di nga sol yére donc problème bi je pense que société bi li psychologue bi waxoon ni. dañoo war a ndëppal réew mi loolu moo am gis nga lii dafa dépasser état lii c'est un problème bu rëy tey dañu war a def li ñu naan ay assises nationales sur l'immigration loolu dafa war a am parce que mbir mi fi ñu ko bëgg a teg du foofu parce que tey jii am na ñoo xam dañ naan structure état bi ñu ngi fii nañu dem mën nañ la jàppale en passant tamit da ngay gis jeune bu ñëw am projet 2 millions am ñu jox ko téeméeri junni xam nga kooku du ci mën a def dara te même 2 millions boo ko jëlee nga jox ko benn jeune xamuñu ni jeune boobu am na ci ñu ci denc ay 3 millions pare pour dem tukki donc ce qui veut dire que. kilifa yi am na seen bànqaas bu ñu tuddee DER tey aale xaalis jigéen ñi ak gone yi ka ko jiite wax na keroog ne am na gone yu ñëw ñu financer leen jox leen xaalis ñu jël xaalis ba fayee ko gaal jéem a dem mbaa dem. waaw kooku dafa juum ci loolu mu wax. te ak fii situation bi tollu tey sax même bu amoon waru ko woon a wax parce que loolu ma revenir at ci benn problème mooy que ni souvent lu mel ni ay DER ay yenn kuréel yi nga xamante ni ay poste de responsabilité lañ nañuy xool jeunes yi nga xamante ni dañoo nekk ci dëkk ay Caaroy ay Yëmbal nekk étudiant université jàng ba am ay diplôme ñu leen koy dénk parce que ñooñu xam nañ comprendre nañu
société sénégalaise bi mais ñoo xamante ni dañuy dem jàngi Europe pendant 30 ans 20 ans ñu absenté Sénégal dañuy réer dañuy perdre réseau su ko defee souvent mooy waral ba dañuy ñuumte ci ay kàddu wala yenn kii doo ko xam parce que société bi lu bëri def la rëcc. léegi ci wàllum mbëkk mi yan solution concrètement ngeen gis loo xamante ne mën na saafa mbir yi bu ñu ko defee daal ndaw yi daañu toog parce que yaa ngi wax ne responsabilité partagée la nguur gi am na ci responsabilité population am na ci responsabilité léegi lu ciy saafara. lu ci saafara daal d'abord mooy waxtaan sensibiliser leen pour ñu xam ni carrément am na loo xamante ni vraiment alalu àdduna jaru ko. alal am alal wala tekki ci àdduna jarul ngay tayle sa bakkan ñu xool tamit ni yi nga xamante ni moom la nguur gi teg tamit mu nekk yoo xamante ni nga la na jàppale ndaw ñi rek naka tax a jóg mu bañ a nekk loo xamante ni day am parloo parce que keroog CRD bi amoon gouvernance da ngay gis jeunes yi ñoo waxal seen bopp nee nañ da ngay am projet ñu jox la maanaam le tiers wala lu matul le tiers ci li nga laaj ensuite ña yore kuréel yooyu pour nga am accès ci ñoom yombul ñu gis tam ña yore kuréel yi tamit souvent dañuy tâtonner parce que dañoo dégg ni immigration bi fan yi métti na nga gis ñu tëb déplacé wu fee joxe fa nangam dem fële joxe fa nangam dem fële joxe fa nangam est-ce que loolu mooy solution bi est-ce que instant bi waruñoo taxaw def ndànk xool naka la ñuy def ba képp koo xamante ni jàppale nga ko mu mën cee gis njëriñam ñu xam ne jàppale bi tamit immigration clandestine bi waru ko tax a jóg. Politique de jeunesse bi lu war a nekk la que booy jël gaal ak ñu bañ a jël gaal politique de jeunesse bu normal bu baax set wecc daf fi war a am abadan. ndaje moom ngay wax sànq CRD bi gouverneur bu Ndakaaru woote woon bët ki démb foog na kon yaa nga ca woon amoon nay gone amoon nay nit yooyu gëstu ci yëf yi loo fa dégg. waaw la ma fa dégg mooy ba ñu joxee kàddu ndaw ñi wax nañ li nekk ci ñoom am na ñoo xamante ni def nañ fukki fan ak juróom ci biir géej am ñoo xamante ni seen njaboot des na ci biir géej ak ñoo xamante ni bëgg nañoo dem wax nañ dëgg wax nañ carrément rafetluwuñu maanaam liggéeyu DER parce que ndaw yi li ñu bëgg mooy boo amee sa projet juróomi million buñ la mënul jox juróomi million nañ la bàyyi kon mais joxuñu la li nga bëgg mosal la tuuti xaalis ba naax saay xam nga loolu tamit mooy loolu. mais xaalis bi tamit du benn nit rek ñaar nit la ñu war a financer ñu bëri ci ndaw ñi la ñuy taxaw am seen projet yi ñoom tamit boo jëlee yëpp jox kenn ñeneen ñi ni ñuy def kon. ni ñuy financer ci boppam sax moo xaw a doy waar tuuti parce que yaakaar naa ne tey lu mel ni DER waroon nañu def chaque mois ci année bi yëpp ñu ni chaque mois dinañ def benn appel dina am appel yoo xamante ni da ngay ñëw déposer sa projet am kuréel gu indépendant bu ko saytu. nga xamante ni bés buñ la financé ñoom dinañ la topp accompagner la ba li tax ñu financé la yow nga gis njëriñ boobu mais warul nekk loo xamante ni day doon improvisation parce que fan yii gis nga ministre de la jeunesse dem Mbour ànd ak délégué DER nga tourné waat week-end après ñu ni délégué DER ma nga Podor nga tourné waat mu ni suba maa ngi Mbour maanaam parax boobu instant bi même mitti na mais jaru ko nañu def ndànk ba nga xamante ni képp ku ñuy financé tamit du xaalis bu ñuy séddale noonu rek muy dem nañu xool ni yow mi mérité nga pour ñu financer la te lii ñu lay jàppale bu ñu la ci jàppale dina la amal njariñ ñu jàppale la ci loolu. financement man bu ñu la financer li nga xaalis bi nga soxla ci lan la gone yi mën a financer fi mu toll nii lu mën a dox. li mën a dox bari na fii gis nga fi ay jeunes yoo xamante ni dañuy yor seen entreprise jaay café Touba liñ ciy liggéey bari na tey jii exemple de réussite yi ñi ngi fi nekkul ni ku dem Europe rek saa waay ku demul Europe rek doo. jaay café Touba moom jarut a laaj 5 millions xanaa. entreprise laa la wax. boo xamante ni maanaam la ngay jaay doo jaay kaas fukki dërëm maanaam la ngay jaay parce que am na fi man gis naa teg naa ci sama bët mais tamit gis nga mbir mi. avant loolu il faut comme ni ma ko waxee rek sensibilisation la nañu démystifier Europe ñu tenir beneen discours nit ñi maanaam rafetaayu Europe bi ak taar ba nañ ko jël souvent teg ka fee wane ni am na sénégalais ak ay africains yu nekk Europe di fa dund loo xamante ni musiba la am na ñoo xamante ni seen néeg bi ñu yore fii ak seen lal bi ñuy tëdd Sénégal gi du moroomu la néeg ba ñuy tëdd ca Europe wala ci lal ba ñuy tëdd ca Europe. boo demee tey jii fu mel ni Paris ngay doxantu ci ay mbedd fu mel ni Barbès di nga gis ay doomu sénégalais yu jigéen yu nekk foofu di jaay seen bopp te yooyu dañ ko war a wax nit ñi xam ni ndekete Europe nekkul ni foo xamante ni foo demee daal sa bamba maase na ak yeneen yoo xam ne ay exemple la yoo xamante ni dañ ko war di wax nit ñi ñu xam ni Eldorado bee ñuy wax
demeewul noonu. te ñu fa dëkk sax ñoo njëkk am ay jafe-jafe foofu sax da ngay gis ñoo xamante ne fa la ñu dëkk cosaanoo fa pour ñu liggéey sax dañuy nekk ci mbedd yi ndax amuñu liggéey. xam nga souvent mën nga dox Europe gis waaju toog ci mbedd mi ak xajam bind nous avons faim gis nga image yooyu dafa baax ñu wan ndaw ñi nekk fi ne leen gis ngeen kii ci dëkk bii la juddoo fi la màggee gis nga ni mu toogee ak xajam ni nous avons faim dañoo xiif. il faut ñu sensibilisation la parce que ñi nga xamante ni saa waay tey jii pare nañ pour kii ni Barça wala Barça mooy lan dund wala dee. mais tamit waxtaan wax dëgg ca la ni mu naqaree ci ñeneen ñi noonu la itam neexee ci ñeneen ñi ndax boo xoolee ñi tukki rawatina nekk diggante Europe ak Amérique la ñuy am di ko yónnee ci seen njaboot. comme nga diis goo xam ne ay milliards mën na su rek tamit dugal ci noppi gone yi ne toog leen Sénégal moo gën a neex fële loolu itam waxtaan wax dëgg ca la. waaw ñooñu dañoo am métier nag. parce que bëri na ñoo xamante ne réussir nañ en Europe dañoo am métier même ay ouvrier dañoo am métier fii dem Europe liggéey fa mais tey booy jógee fii amoo benn métier amoo qualification dara li ngay def mooy naa dem rek naa dem. et puis itam am na loo xamante ni il faut nit ñi di ci bàyyi xel mooy que ni da ngay gis ku nekk Europe doo lijjanti yow man su ma nekkoon Europe di indi fii xaalis lijjanti wuñ ma fan laa jëlee xaalis bi l'essentiel naa indi rek gars yi daal di consommer man nga nekk Europe nga bokk ak nit benn néeg muy xëy di liggéey di wàcc di la fekkaat ci néeg bi wala ngeen di dajawaat ci néeg bi kenn du xam sa morom lu muy liggéey xam nga donc mbir maa ngi noonu te il faut ñu gëmloo nit ñi ni leen wërsëg fépp la nekk. nekkul ni da ngay dem Europe rek da ngaa war a am boo demul Europe doo am man ngaa amee Sénégal man ngaa amee faneen ak faneen il faut ñu changer de discours. mais Sénégal ñi fi am xëy sax seen dara matul. waaw c'est-à-dire doylu tam da cee baax parce que tey ñi nga xamante ni ñoo jël gaal wala ñi. du question doylu de lu matul moom matul rek. non doylu dañoo war a doylu nag parce que xamul tax ñi nga xamante ne dañuy jël gaal di dem wala ñuy def leneen soit liggéey nañ xaalis boobu ba mën kaa fay wala keneen liggéey na xaalis boobu jox leen ñoom ñu fayee ko dem xaalis boobu amaana mënoon nañ ko dugal ci leneen mais tey jii ku am sa benn teraanga bu ndaw li ngay gën a xalaat mooy doo xalaat naka laa mën a dundee ak lii mais da ngay toujours di yóotu lu ko ëpp. looloo tax gars yi di bëgg a dem c'est normal yëfu doomu aadama aussi moo mel noonu. ak complexe bi ñu complexé tamit buñ ko nëbb tamit dañoo complexé tamit te loolu tamit. toujours ci cadre sensibilisation la war a dugg parce que da nga daan toog Sénégal complexe maanaam lépp ailleurs dañ ko gëm lu jóge bitim réew dañ ko gëm tey jii da nga daan toog di seetaan télé lu mel ni ay lamb yu mag am ñëpp di seetaan looy dégg diw ca Madrid diw ca New York diw ca Washington mais jamais ñuy jël allusion ci ña nekk ca Parakou au Bénin wala ña nekk ca Kara au Togo duñ ko def nga gis kilifa buy tukki muy kilifa diine lu muy def Europe États-Unis nga ñëw tey boo xoolee sunu nguur gi boo doon génn ñi ci amul nationalité double nationalité wala nationalité ay Amérique ak ay français yu bëriwul kuy am doom sax jigéen maa ngi dem États-Unis am doom maa ngi dem France am doom donc yooyu noonu dafa dem ba dafa yàq société bi il faut ñu nekkaat ay sénégalais jéem a fexe ba sunu réew bi ñu daal di koy gëm. xam ni lépp loo gëm rek xëy na yàlla mën na la ci dimbali. du yomb nag est-ce que boo nee ci réew mi yoo xam ni tam nguur ga fa ne la war ci askan wa defu ca dara wane ca yaafuus est-ce que nit ñi amuñu droit seeti feneen. waaw feneen na fekk tamit ni àdduna bi demee tey feneen est-ce que tamit mën naa tane fii nga nekk nii gis nga nguur gi gaa mën nañ wane yaafuus ci lu baree gis nga tey jii bu ñuy sensibiliser du ñuy tukki rek la ñuy sensibiliser nguur gi dañ ko war a sensibiliser. tey jii boo xoolee pêcheurs yi ñu bëri ñi ngi fustiger affaire accord de pêche yi parce que ay pêcheurs yu doon dem géej boo leen laajee tey boo demee ba caari géej dañ daan dem géej di napp tey da ngay def sa carburant nga dem géej doo napp doo am dara donc nguur gi accord yooyu mu signé nga xamante ni dafay tax ñu koy jox xaalis muy xañ suñu pêcheurs yi liggéey di ñu xañ ñun jën yu baax ñi ngi yàq à côté mbir yoo xamante ni mënoon nañ fa jël def ay économie ba nit njeen ñi finance jox xaalis pour napp suñuy géej jaratu ko lépp ci organisation la laaj donc sensibilisation bi bàyyiwul kenn. léegi yéen seen association bi ak mbir mi ni mu taree jamono ji lu weesu wax jeeg yooyu yan action ngeen di def ngir nit ñi toog fii comme ni ngeen ko waxee réussir fii. waaw action yi def su toujours mooy sensibiliser ak orienter bàyyiwuñ dara
dinañ way ay way yu neex génne ko di ko diffuser defar ay bande dessinée parce que mbir mi tamit da nga koy da nga. booy dégguñu way yooyu de. non booy yi moom déggoo ma ni la affaire yi ay assises la laaj dégguñu way yooyu moom gaa parce que même dégguñu sa xaalis bi ñuy joxe parce que keroog délégué DER nee na en 2 ans dugal nañ tant de milliards ci affaire yi est-ce que daf ko freiné coow li muy bari yëpp yaa ngi dégg booy yi ñu ngi dem am na ñoo xam ne dañuy wàcc ci gaal ñu indi leen ñu ni su ma amaatee occasion dem donc moo tax mbir mi dafa laaj waxtaan xamal nit ñi ni leen gis nga yaa ngi paraxi naan da ngay dem Europe mais boo fa tegee sa tànk ñetti fan di nga commencé naan su ma yëgoon du ma dem donc ñun dañuy gëmloo jeunes yi à ce que ñu gëm ni fii mën nañ fi toog tekki fi te les exemples de réussite bari nañ ci réew mi bari nañ ñoo xamante ni fii lañ toog liggéey fi tekki fi. wàllu nguur gi ñoom lan la ñu war a def parce que ñoom tamit xëy na buñ taxawoo ndaw yi ni ñeen waroon taxawoo lii du am ñoom tamit est-ce que yéen a ngi wax ak ñoom ñu def li ñu war a def ba nga xamante ne ndaw ñi daañu leen mën a am loo yaakaar. xam nga nguur gi responsabilité fi mu nekk mooy dafa perdre loo ndaw ñi confiance loolu la ndaw ñi dañoo amatul confiance ci nguur gi ndax ni nguur gi di doxalee mais nguur gi mënoon na doxalee doxalin boo xamante ni ndaw yi daañu am ci moom confiance tey boo xoolee bëri na yoo xamante ni jeunes yoo xamante ni tey dañ la naan soo nekkul ci parti bi nga xamante ni moo nekk ci pouvoir bi xëy na li nga bëgg doo ko am nga yor sa projet que la yor projet am nga dem mais comme yow saawaay bokkoo ci kii bi mooy loolu te loolu li koy saafara yaakaar naa ni tey jii ay yenn agence yu mag yi ay DER ak ñooñu kenn waratul ci nommé waratul nekk poste yoo xamante ni président da lay nommé dafa war a nekk loo xamante ni waratul nekk poste récompense politique dafa war a nekk loo xamante ni dañuy lancer appel d'offre xool ay ndaw ñoo xamante ni foo mën a bokk. yow waa ji nekk DER am na loo ko meree de. non mereewu ma ko dara te mereewu ma ko dara mais dama wax rek ni. loolu bu amoon ñetteel bi yoon xam nga ñeenteel yaa ngi koy attaqué ci émission bi. déedéet keroog comme moo nekkoon ndayu mbill bi attaqué uma ko nag. keroog moo nekkoon ndayu mbill bi dafa financement da nga déposé woon. non déedéet bien vrai que am naa booy yu bëgg a déposé mais déposé wu ma woon. mais keroog moo nekkoon ndayu mbill waxtaan bi quoi. loolu la mais merewuñ ko mais doxalin bi moom wax dëgg yàlla buñ ko xoolaatee di rencontrer jeunes yi les vrais jeunes parce que Sénégal tam dañu bëri ay dóor ka da ngay génn ñi naan non ñun la jeunes yi ñun lañ war a waxal nawetaan bi jógee fee ni ñun ñoo yore jeunes yi ñun lañ war a waxal te jeunes yaa ngi fépp jeunes yaa ngi ci nekk ci mbedd mi di ambulant jeunes yaa ngi ci place yi di raxas ay oto jeunes yaa ngi fépp donc nañu wax ak jeunes yi te ñooñu nag ñooy candidats yi dem nag jeunes yooyu donc nañu yaatal waxtaan ak jeunes yi. jeunes yi wax leen mais ñoo yey muy ñooñu di raxas oto mbaa ambulant mbaa sax ay fonctionnaire comme ay jàngalekat li ngay am par weer ci réew mi bëgg cee fay lojaas courant ndox bindu bool fóot. waaw mais bu ñu sensibiliser moo tax ma ne nañu sensibiliser nguur gi tamit mu xool fenn fu muy woyofalee parce que am na ay jeunes yoo xamante ni dañuy nekk soit ñu nekk ambulant wala ñu yor seen benn petit commerce di liggéey léegi lan ngay gis da ngay toog ñu ñëw di la sonal waa mairie ñëw fii waa service d'hygiène ñëw fii waa service yi yore affaire commerce ñëw fii ci koo xamante ni day xëy di wut 5000 francs yow nga ñëw di ko sonal ci ay taxe 15000 xam nga ñooñu finalement day découragé ni man sax naa dem lii dara jaratu ko donc il est vrai que ku nekk war nga sàmmonte ak yoon ci lépp looy def mais tamit nguur gi nañu xool souvent di comprendre xaw a woyofal yu bari yenn jafe-jafe yi ñuy teg surtout les petits commerçants nag ñoo nga xamante ni amuñu lu bari mais daanaka gars yi dañ leen di ruiner carrément. Ndiogou lay laaj sànq nu ngeen di defee seen sensibilisation boobu yéen waa association Rester et Réussir ngeen ay artistes ngeen lépp ci yéen ay waaye ki ñoom seen est-ce que lépp yemb na loola itam nu ngeen ko defee am ngeen koom nga cay dem ak ñoom seen. waaw ñun par exemple coopération allemande accompagné woon nañu ci programme Réussir au Sénégal ñu génne way bu ñu tuddee affaire bi fii la ku dugg ci internet bi di nga ko gis def ko ak artistes yu mag yu mel ni ñoom Didier Awadi ak ñoom Yoro Ndiaye am na tamit bande dessinée yu ñu def. yoo xamante ni pour toucher xale yi la les plus jeunes wan leen ay ni diw fii la jaar ba tekki amaana yow boo jaaree fii di nga tekki am nañ tamit yeneen comme ay journal intime d'un clandestin nettali la histoire nit ki fi mu jógee fii ba dem ba am ay jafe-jafe nu mu mën a def ba dellu siwaat fi yooyu yëpp ay mbir yu ñuy nettali mais di ko jaareel à travers ay bandes dessinées ak yeneen yi nga xamante ni
maanaam ci art la bokk ak ci culture. jërëjëf Pape Maïssa Guèye njiital association Rester et Réussir jaajëf El Hadj Ndiogou Diène jërë ngeen jëf mbokk yi El Hadj Assane yegg si na Faty Dieng